mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimer ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimer tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. ñu ngi sant suñu boroom ci xéewalam yu mag yi. bokk na ci xéewal bi gën a rëy ci xéewal yi xéewalu lislaam mi nga xam ne dafa bokk ci ay ponkam weeru koor gi nga xam ne suñu boroom dana ci yëkkatil ab jullit ay daraja yu kawe waaye dana ci faral ab jullit ay ñaawteef yu bari di seede ne yàlla suñu boroom kenn la di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la bu yàlla yónni ci xeet wi bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom ci topp ko ci ay ndigalam topp ko ci bàyyi ay tereem bokk yi ñu ngi dund ci weer wu màgg ci jamono ju tedd te mooy jamonoy weeru koor mi nga xam ne suñu boroom daf koo jagleel ay ngëneel yoo xam ne yu rëy la bokk na ci ngëneelam yooyu weeru koor benn ponk la ci ponk lislaam yi juróom nga xam ne mayuñ ci kenn mu bañ a woor xanaa muy tukki walla boog mu am ngàntu tawat te du tee bu weeru koor wi jeexee daf ko war a fay bokk na ci yi ñu jagleel weer yi bokki jullit yi dañ cee yoonal salaatu tarawiix mooy qiyaamul layla di ci naafila guddi ànd ak mbooloo mi di ko defe ca jàkka ja walla di ko defe ci sa kër ndegam sa yéene attan na ko defe ko ci jàkk ja nag mooy li gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne kii ànd nga ak imaam julli gee ànd ak moom julli naafila ba ilimaan sëlmal suñu borom bindal na la tuyaabay ku naafila guddi gi lépp naafila guddi weeru koor sunna mu akkada la sunna bu ñu dëgëral la bu ñu feddli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal saxaaba yi ñëw feddli ko boroom xam-xamu lislaam yi ñépp ñëw feddli ko kon jaaduwul ci ab jullit boo xam ne mi ngi woor muy tàyyeel walla muy doyadi ba bañ a dem ca jàkka ja naafila ji ànd ak mbooloo mi bokk na ci yi yàlla suñu boroom jagleel weer wi jëf yu baax yi suñu boroom daf koy ful benn farata ci weeru koor day tolloog juróom-ñaar fukki farata ci lu dul weeru koor waaye julli naafila ci weeru koor dafay yore doole yi julli farata kon ab jullit ay farataam war na koo gën a fedd li di ko def ci weeru koor waaye naafila yi it war na koo baril di ko def ci weeru koor bokk na ci jagle yi nga xam ne suñu borom jagleel na ko weer wi yàlla suñu borom dafa tànn weeru koor wàccee ci alquran muy téere boo xam ne mooy téere bi gën a rëy ñu wàccee ko ci yonent bi nga xam ne moo gën a màgg ci weer wi nga xam ne it moo gën a màgg fa yàlla jox ko it xeet wi nga xam ne mooy xeet wi gën a rëy xeet wi gën a màgg ci yàlla te mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nit war naa fonk di jàng alquran ci weer wi bëccëg yi ak guddi yi walla guddi yi ak bëccëg yi di tudd yàlla lu bari di istixfaar lu bari di sant yàlla lu bari te di ko màggal ci weer wii waaye bokk na ci jagle weeru koor bokki jullit yi ci weeru koor la yàlla wàccee laylatul qadri muy weer woo xam ne suñu borom daf koo màggal wax na it weer la woo xam ne nii moo gën junniy weer ci koo xam ne gi suñu borom baaxee na ko mu fekk weer wi fekk ko fi mu nangu cee jaamu yàlla comme ni ko ko boroomam digale
weer la woo xam ne nii fekk ko daj ko làmb ko daj ko ci biir weer wi tiyaaba yi ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki junni at la ak ñett kon dafa mel ne yàlla suñu borom bu ko nëbbee ci biir weer wi kon ab jullit daf koy war di làmbatu ci njëlbéen weer wi ba ci mujjantalu weer wi rawatina fukki fan yu jëkk yi waaye rawatina fukki fan yi ci digg bi waaye rawatina fukki fan yu mujj yi ab jaam bu ko suñu borom tegtalee yiw te yiw wa xamul anamu daf koy làmbatu amaana mu daj ko insha allahu taala bokk yi weeru koor suñu borom daf koo jagleel ay xeeti yiw yu bari ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam ne njëlbeenu weer wi yërmande la digg weer wi njëggal la waaye mujjug weer wi goreel sa bopp la ci safara bokk jullit yi weer wi bokk na ci ay jagleem weeru muñ la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee sahru sabri muñ ba jaamu sa borom waaye muñ ba bàyyi mooy yàlla waaye muñ itam ba téye sa bakkan not sa bakkan ba doo ci mooy yàlla doo ci def lu neexul yàlla doo ci def lu gërëmul yàlla bokk yi bokk na ci jagle weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seytaane yi nga xam ne ñoo daan yàq jëfi jaam bi di dugg ci am xelam di dugg ci ab xolam di ko jax-jaxal seytaane moomu suñu borom daf koy yeew ba mu dëgër moo tax jaam bi di mën a woor moo tax jaam bi di bëgg yàlla moo tax jaam bi di jege alquran moo tax jaam bi di yeewu guddi loolu dafa mel ne bu fekkee du weeru koor ni nga ciy saware ci weer wi bu weer wi génnee dootoo ci saware loolu tegtal la ci ne kon seytaane moom ku ñuy yeew la day tële lool ci yàq jëfi jaam bi day tële lool itam ci wan loo jaam bi àdduna kon bokk yi weer la woo xam ne kenn ku nekk ñun war na ko bàyyi xel ndax fekke nga ko ren mais wóorul ndax bu déwénee da nga ko fekkem déet ndax am na koo xamoon wala ñoo xamoon fekke woon ko daaw te ren jii fekk wuñ ko kon yàlla ñu yàlla dimbale bañ man koo woor man cee jaamu yàlla te man cee ñaan ci lépp lu ñu ñaan borom bi suñu borom nangul ñu ko allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfiru allah li wa lakum wa li saa'iril muslimin abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf